nuy naa ñëpp fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse teel sa kaas ko fe nga guux bala ngay naan mbay si mu leex moox la li xew ci réew mas kono sunu gaal yëgle kaay gi naan man daanaan de saa su dëddoo rek jëf jëdu nii ndax nettali ba yëgle kaay gi naan man jàmbaar dëgg wàcc na ku aman barke lool dem na fekk baax ca fa nga xamante ne moo di ca Cees rawatina ca quartier Malamine Senghor yëgle kaay gi naan man du kenn ku dul Baba Diaw jàmbaar dëgg la woon daan dox ci social Baba Diaw bari na ay jafe-jafe yoo xamante ne moo ko daan lijjanti ci réew mas kono sunu gaal ca jamonoy Abdou Diouf Abdoulaye Wade yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam Abdoulaye Diaw mi ñu gën a xam ci Baba Diaw juróom-ñaar fukki at yëgle kaay gi naan maan génn na àdduna ku baax dem na yëgle kaay gi naan maan ku social dem na ku daan jàppale ak njabootam dem na ku daan jàppale ay jarbaatam ak ki sëram dem na bokk na ci ñi xelaloon président Abdou Diouf yëgle kaay gi naan maan ki ngir ñu créer li nga xamante ni moo di Petrosen def na liggéey bu yaatu ci pétrole ak gaz ci réew mi lee sëriñ buub ne réew mi yàgg naa nekk ci ay jafe-jafe mu taxaw ca xar ca tànk tubayam ba mu yegg ba jafe-jafe ya ànd dëgg-dëgg jàmbaar dëgg dem waa Cees ñàkk nañu ca kolon yëgle kaay gi naan magundoof xaw tuuti ñu ñàkk laa la wax seeni doom yëgle kaay gi naan man intoxication des femmes alimentaire lu ñu lekk la kay maa la ko wax de yëgle kaay gi naan man ginnaaw laax ba nga xamante ni moom la ñu lekk ñu bare ca kër ga ca dëkk ba sonn la ñu def ba jaaxle moo ndax laax ba la wala sow ma ñu sif ca laax ba lu ci am ba des daal sonn nañ lool ba nu lekkee laax ba nuppi intoxication seen biir yi di daw biir yi wàccu sonn jaaxle daanaka lañ ca évacuer mat na 100 personnes bile laax di dëkk bi dootuñu ko fàtte Albert Mané may meerub dëkk ba yëgle kaay gi naan man ma nga naan situation ba nag mujj doon ko maîtriser jàmbaar yi di médecin yi ñooñu ci dimbali jug taxaw ni da leen di dimbali ñoom marchand ambulant yëgle kaay gi naan man kooko Ousmane Sonko lay wuyoo PM ne dina leen tabaxal ay cantine de Sud Quotidien yëgle kaay naan man lool de du lu yees ci réew mi kono sunu gaal gi lee da ngaa fàtte ne ki nga xamante ni moo di Khalifa Ababacar Sall moom ci jëmi boppam tabaxoon na 1000 cantine laa la wax yëgle kaay gi naan man te teewul jafe-jafe yi jógu fa ndax Diomaye Bassirou moom dina réussir li lee banlieue bi kay dañoo soxla aw espace gu gën a yaatu Colobane ngir nu man di fa amal seen jënd ak seen jaay bu du lool de territoire ak kaw tali saa su nekk ñu dàqe leen fa ñu dëpp baccalauréat ni ki tey ji mooy ñetteel bi fan bi yëgle kaay gi naan man dangaa fàtte ne talaata lañ tàmbali àllarba tey di alxames ak ay dëgg ginnaaw 64 candidats yi nga xamante ne ñoom la ñu dàq ca Kaolack ndangaan yëgle kaay gi naan ma am na yeneen juróom ñu dàq ca Kolda seetal ma lii tolérance zéro bac ci boppam moo rëy niveau vox populi yëgle kaay naan man bul dem règlement intérieur assemblée nationale bi am na ñoo xamante ni jóg nañ taxaw temm laa la wax ngir ñu saytuwaat ko xoolaat ko mettraat ko à jour ci jëmmi boppam ubbil yéene kaay bi ñooñ du ñenn ñu dul député yi wàllu moo xam Nafissatou Diallo Ibrahima Diop Serigne Abo Mbacké Thiam ñoom daal neeñ nañ xoolaat règlement intérieur assemblée nationale ngir rek premier ministre mën a amal li nga xam ne moo di aw déclaration waaye itam ñu defar ko benn yoon mu jeex bu ko defee genn jafe-jafe duñ ko amati ci gunu mel ndax gu premier ministre gi demet geneen dina ñëw ak ay dëgg ka dem génn bàyyi APR yéey lii de ku ma ko waxoon du ma ko gëm yëgle kaay gi naan maan APR la génn de kan moo ca génn xanaa frère Macky Sall Aliou Sall maire Guédiawaye ba fi woon yëgle kaay gi naan man nee na bàyyi na APR ci yàlla quotidien yëgle kaay naan man maa koy dëggal Aliou Sall ci jëmi boppam kiite na APR seetal ma lii laas yëgle kaay naan man week-end de nettoiement Mansour Faye ci jëmi boppam xam nga lu mu defa lii itam de xanaa ku la ko waxoon doo ko gëm ma ngay dérouler tapis rouge ngir le PM Ousmane Sonko yëgle kaay gi naan man Mansour Faye ma ngay woote mobilisation bu fatt taraj laa la wax ngir Ousmane Sonko la dépêche yëgle kaay naan man bu dee ne opposition dëgg nga bëgg a gis laa la wax kaay moo wax la nag Bougane Gueye Dany Thierno Bocoum Abdou Mbow la jeune garde de l'opposition ñooñu la laa la wax tribune yëgle kaay naan man téeméeri fan yi nga xamante ni moom le président Diomaye am ci pouvoir gi moo jara feete ubbil yéene kaay ndax dañuy àgg ci ab rupture am dañuy àgg ci continuité lu ci am ba des daal moom am na fi téeméeri fan le public quotidien yëgle kaay naan man xaarama bamtuwaatal la ko Aliou Sall ci jëmi boppam quitté na parti wu mag ja di Macky Sall APR ci jëmi boppam bana ko libération quotidien yëgle kaay naan man ñi bokk ci ñi nga xamante ni tax nañu njiitum réew ma fi woon Macky Sall wàcc bokk na ci Déthié Fall ubbil yéene kaay bi poignée de la suite de Macky Déthié Fall nag yëgle kaay gi naan man le grand oublié du projet dëgg lees ko mën a dippee moom Déthié Fall anam ndax das koo fàtteem da cee bokkul jamonoy xeex bi de moom aw turam si woon na lool ci réew mi askanu sunu gaal léegoo léeg ndox mi da daan indi ay jafe-jafe de ci li nga xamante ni moom moo di njàng meeg njàngale mi yëgle kaay gi naan maan inondation yi grand pénal lay wax disposition yi ñu ci war a jël yépp jël nañ ko laa la wax acteurs yi dañoo mobiliser wu de ci vacances yi laa la wax defaraat école yépp laa la wax ba daanaka bu tawee du taa l'observateur yëgle kaay naan maan nan dem ca Louga la fa xew a yéemata doy waar ay xale yu ndaw yu am diggante 8 jàpp 9 ans lañ doon jàpp di leen feccloo sabar waaye ndaw samba juróomi nit jàpp nañ leen ca ndax xale yi lañ leen doon feccloo moo doy waar moo gën ay ndaw nu nu mën a suuse ak loo leen koy defloo daa wuuru danse obscène des filles yëgle kaay gi naan man fecc mu bon ko organisé woon sabar ga jàpp nañ ko tiktokeur ba tambour major ba bàyyi wunu kenn ñépp la nu mooy nañu bis bi nga xamante ni ci lañ war a amal tirage des éliminatoires CAN 2023 yëgle kaay gi naan man Sénégal ci jëmi boppam ma ngay xaar de amul lu muy tiit looy ragal stade yëgle kaay naan man CAN 2025
5 tirage au sort niki tey ci alxames bi lee ana yan adversaire la Lions yi di am ku ci mën a doon na génn ñu jël bakkanam Gris daan nan ko Zos daan nan ko Guy gi daan nan ko sunu lamb yëglekaay naan man maa nga ca jaagi ruur ga xale yi ci jëmi boppam imposé nañ seen doole wone seen bopp ci kanamu mag ñi maa la wax lii ndax bu liis amee ndam Ada Fass am ndam yëglekaay gi naan man Ama am ndam ñoom ñëpp ay boy la combat yi jànqlaar bi lee yëglekaay gi naan man ñii de ay mag dëgg lañu Balla Gaye 2 Tapha Tine combat bu nar a neex allah daw me combat bu njaar dem dëgg la laa la wax ci le 21 juillet ñoom day war na noo amal saxuk face à face yëglekaay gi naan man combat bu njaar dem dëgg la ko jum daanu moo ko jum daanoom ko ëpp doole daanoom ko man sa morom duma revue de presse du jour a ko xamle café balaa neex saf-sap ak jar fuur for tàgg cër yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel si la tiir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam jërë ngeen jëf jaa ngeen jëf mbokk yi xarit yeeg dëkkandoo ci topp gi ak déglu gi ak teewlu gi nga xamante ni yéen a ngi koy am saa su nekk rek di ñu bàyyi xel ci revue de presse bi lée macha allah kontaan nañu ci yéen bu baax a baax a baax a baax a baax ah Serigne Abdou Salam Sarr nag faaw nga def ay tegtal ak jàmmoo ci ñii di jël gone yi ndaw diggante 8 ans 9 ans di leen feccloo ay sabar waaye lii moom faaw nu waxtaane ko bàjjen xuja man kat dama xamul gone yu ndaw yu tuuti nu leen mën a feccloo sabar te du leen di defloo ay suus ak lu ne waa gone yi buñ ko màggaale nga den lool dina baax ci gile société damay laaj rek waaye yéen di jar naa waxtaane nag nan ci bàyyi xel waaye nan ci bàyyi xel ay gone yu ndaw loolu du seen place gone gu ndaw du yaa nga war a xool noo ko mën a defalee ay exercice noo ko mën a jàngalee waaw kay waaye nag gone gu ndaw nga bëgg di jàpp naan da nga koy fecc loo ko def loo yoo xamante ni da lay leer ni lii mag mu baax sax du ko def gone nga bëgg koo def loo gone goo ni da ngaa bëgg mu baax waaye loolu daa mën a ne loolu mënta ne kon nan ci bàyyi xel waaye nan ci bàyyi xel réew mi sunum réew la bu baaxee ñun la baaxal bu boneet ñun la bonal kon nan fexe mu jàkk yàlla defal nu jàmm defal ko bépp jullit yàlla saxal ñu ci ndam saxal ci képp ku ñuy teewlu yàlla na yàlla def jàmm ci ñépp nag waaw yàlla na yàlla def jàmm ci ñépp yàlla nu yàlla musal ci coow wax ayak karang-karang détail loolu baaxul ci borom kër kon yàlla nu yàlla defal tawféex defal nu jàmm ak salaam kafe gi nag maa ko diggee de maa ne ko commentaire ma tudd sew tur xelil la ci kafe gi nga naan ba simba leexu ginnaaw nag bu ma ko joxee sama xarit sëñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmmoo sama waaye bopp Maguette Cissé madame Touré borom bës bi maa ngi lay nuyu mbaa am nga jàmm nee naa leen bës bi da koo gàccoo xam ngeen gàccoo jël rek teg ci mbagam dox ak moom te boobaak ni ngi nag yaa ay sinsaal yu wàccewul bës bi man de lii jaaxal na ma ardo maa ngi lay nuyu cum sama séeréer bi maa ngi lay bigge ana daba maa ngi lay bigge de caane buuru jinne yi te man de ay jinne ak ni nu mel nga bëgg a doon seen buur man de jommi naa Cheikh Saad bu Fall cum sunu naar bu xees bu njool bi sama waaye bopp ji maa ngi lay bigge mbaa am nga jàmm mbaa lépp yëngu na moo actif ak actif waay Amadou Papi Mbourake Diagne waa cum nit ñi di bëgg lu ne ñii di tudd turu yàlla ñii di wird ñi cum Amadou nag Papi Mbourake Diagne nag yow bëggoo len lu dul Mbourake ban lay woowee Amadou Papi Mbourake Diagne xam nga lii jar naa waxtaane waaw ma seeti El Maestro kooku mooy borom wata yi nag ñun war nañoo dawal wata nag war nañoo dawal wata de El Maestro moom déet dinañ dawal oto moom Baye Daan Njaay borom njëre sama waa ji maa ngi liy biggee di biggee nag Aïcha Rasoul la yii kooku nag sama xarit la Aïcha Rasoul maa ngi koy nuyu di ko jox wàcc waayam waaye di biggee képp ku may bàyyi xel waaye ci tegtal ak jàmmoo bàyyiwuma kenn maa ngi biggee ñépp commentaire leen rek bindal leen ma tur yi ci commentaire yi rek ñépp laay lim bu doon 100 personnes la ma jël sama temps lim ko commentaire leen rek di partager da ciy baax waaw Fall Damel moom ak sëñ Abdou Salam Sarr moom leen képp lan waaw kontaan nañ ci ñoom big ci ñëpp waaw acca ba tey ci lim bi mënta ñàkk nag kii sama xarit bi Babacar maa ngi koy nuyu Mamadou Ndiaye borom Maroc Binta Sarr bi gi naa ami jabaay bi gi Mamadou Sow Diaw sama xarit la wallaay asim Pulo sama nit ku baax la waaye ma Ndiaye ci loone Papa Diop mbaa am nga jàmm mbaa ma sekk
maa ngi nuyu ay fayde di nuyu Mas Pouy sama nit la Abdou Kane maa ngi bëgg Ousmane Samba de Sooda Mbooj Absa sama xarit Serigne Fallou Sarr kooku sama nit la maa ngi koy bëgg Amina Pouy di bëgg Omar Diallo Baye Modou Yadd maa ngi koy bëgg Michel Tine Cheikh Omar Diop sëñ Dame Sey ca Gossas sama xarit la Keba Dia mbaa am nga jàmm ay Bousso mbaa am nga tawféex Mamadou Lamine Ndiaye di bëgg Saliou Sylla Maodo Kane ndeysaan Dame Kunta ñëpp laa bëgg a lim Seeni Thiaw ma bëgg gi ku commentaire ma tudd la Sam Seck Tafa Boy Laat Diop Samba Balde Cheikh Wade ngi nii Absa Gueye sama xarit mbokk yi dëkkandoo yi ñëpp nuyu naa leen jox leen seen wàccuwaay di nuyu waa Pirum Ndëri waa Gossas waa Sédhiou Matam ba ci Kicoor Mbar ba Kaolack Njenne waa Jur Patar fépp fu waay ne bëgg naa la waa bitim réew Portugal États-Unis d'Amérique Italie France Belgique sama mbokk yépp nuyu naa leen Afrique du Sud ndeysaan Chine Japon ku fa ne di ma teewlu bëgg naa la mbokk yi ñu joxoon di dig daje ba suba ak jàmm jërë ngeen jëf